aoudu billahi min asheytaani irajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi lay nuyu di ziar bu baax. léegi incha allah balaa cours yi di commencer chaque jour dinaa jéem a dugal 4 wala 5 lettres comme ça fii ak dimanche wala samedi ñu mën a jeexal lettres yi lettre alphabet arabe incha allah. léegi tey dañuy commencer ci lettre bu njëkk bi moom mooy alif. ko alif bu ñu ko waxee mooy benn trait vertical comme genre bant bu taxaw, d'accord, moom mooy alif. bi mooy alif. ko lettre bi ci topp moom mooy ba ak ta ak tha. bu ñu xoolee ñoom ñett ñoo bokk ni ñu leen di bindee. seen différence mooy ñu xool bu baax, différence bi mooy fii dafa am benn point ci suuf moom mooy ba ba moo am benn point ci suuf. fii dañuy am ta ko ta moo am 2 points ci kaw. bi ci toppaat mooy moom mooy fa moom moo am 3 points ci kaw. ba ta fa ñoo bokk niñ leen di bindee, seen différence moom mooy ba moom moo am benn point bi ci suuf. ba ta moom moo am 2 points ci kaw. fa moom moo am 3 points ci kaw.